بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nuyu naa leen ziar leen dellusiwaat nañ nag ci jotaay bi saa yu ngeen déggee suñu kàddu rek xam ni dalal nañ boroom xam-xam ki ñu amaat tey nag kooku mooy Serigne Abdoulaye Sow nekk ci kër Mbaye Fall ari jumaa ji kan mooy Serigne Abdoulaye Sow lan la xam lan la mën lan lay liggéey déglu leen émission bi te bu ngeen noppee ngeen jël numéro yi nga xam ni danaa ko joxe ci kanam ngir ngeen jokkoo ak moom mu dimbali leen jamono lëndëm na jamono yëngu na iñaan gi bari na soxorante bi bari na waaye nag nit ki da ngay préparer sa bopp balaa dara di la dal kon nag ba bàyyi Serigne Abdoulaye Sow nuyoo ñu door a dikk nag ci waxtaan bi Serigne Abdoulaye nuyu naa la. waaw man tamit fay naa maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu auditeurs yi ak auditrices yi ak waa Sénégal lépp ak li ko wor ku ci nekk tur am ak santam maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm. nga fàttali ñu kan mooy Serigne Abdoulaye ndax avant ma lay am pour émission sonn na métti na ci man trop fu ne jaar naa fa nangu woo wax émission kan mooy Serigne Abdoulaye. waaw man mooy Serigne Abdoulaye parce que émission bi daal bëgguma woon def de parce que olof bi mooy kiiwul yaa ngi dëgg mais ku may jëlee Guinée Conakry su préfecture bokkee indi ma fii tax am na ñu ma jaflante parce que moomu daal nekk fii ma ngi France nii mais am na ñu ma jaflante xam naa ne daal ñooñu moo ma jox ni encourage pour ma def publicité ku gis lu baax day yenn morom am yaa nga dëgg loolu tax waaw comme am nga occasion bi def ak yow émission tey dinaa profité laaj li mu bëgg a laaj waaw ndax gars yi nga xam ne jëflante nga ak ñoom ba tax ñu def émission bi am na luñ ma dee loo xam ni dinaa sob tey ma laaj la ko Serigne Abdoulaye ndax da ngay seet. waaw seet am na ñetti façon. ban ak ban nga ci am. dama am seet sa loxo nit ki ñëw léegi ma yëkkati sa loxo ni ma seeta la ma xam lu nekk si yow am na ñoo xam ne tamit si seeta bi lay seeta am na ñoo xam ne ay listixaar lay def. waaw. mais nit ki bu demee ci seetkat mu seetal ko te seet bi wuurul seet bi leerul mu wax ko lii baax na mu def ko am si problème tey est-ce que problème yooyu muy jural nit keeg yooyu bu ñëwee yow mun nga ko xoolalaat nga wax ko fan lay awaat ak nan lay defaat pour gàllankoor yooyu mu deñ. waaw nit ko su toogee su bu dee dafa am teere lu nekk si moom fekkee baaxul si moom dina la wax carrément avant ma commencé seet bi. yaa nga dëgg nit ki même bu fekkee dafa am lu nekk si moom. dafa am lu nekk si moom fekkee baaxul si moom balaa ma commencé seet bi dina la wax carrément ma ne lii dindi ko ba pare après ñu commencé. waaw loolu daal yàlla ma ko def. waaw même nit ki bu ñëwee si yow mu takk téere mu takk gàllaaj te waxul la ko yow automatiquement di nga ko wax ni ko gàllaaj bii baax na wala baaxul dindi ko. carrément danaa ko wax la carrément parce que lépp du ma nëbb dara nit ki su ñëwee sax waru sax ay toog léegi damaa ñëw nangam lii boo ñëwee rek toogal rek yow après man su ma jëlee sa tur ma jox la li nga fi nga war a ñaan nga ñaan lu nekk si yow lépp incha allahu rabbi dinaa la ko waxal day mel ni comme dama taxawoon ba def loolu daal yàlla may na ma buntu bi parce que nit daal di nga xam-xam si digg bi nga nekk. dëgg la waaw. parce que fi nga yem sa morom foofu la jël dem si kanam. dëgg la yaa ngi de xam-xam moo mel noonu. mais ku nekk yàlla may nañ. yaa nga dëgg mais képp ku ñëw fii daal incha allahu rabbi daal man du ma xool alal bi de parce que alal du dara nit ki mooy lépp mais nit ku ñëw aaji am faj même soo amul si moom da ngay am si keneen. yaa nga dëgg mais yëpp xamuñu loolu tax daal man fu ma nekk daal du ma ragal lu wax tamit fu ma nekk su ma demee damay delluwaat waaw. Serigne Abdoulaye sama yaram daw na ndeysaan nee na nit ki da nga war a yërëm nit ñi tey da nga war a wax dëgg di jëflante nit ñi ak dëgg kooku mooy Serigne Abdoulaye Sow borom xam-xam lii lay jëriñ day yërëm ñu mu tane ci xam-xam bi mu jaamu si yàlla dimbali leen ngir yàlla teewul nag lu mu ci war a am dana ko ci am ci kàttanu suñu borom Serigne Abdoulaye ci seet yooyu ngay seet tey koo xam ne dañ koo sàcc wala koo xam ne mu ngi bëgg a jënd kër wala koo xam ne mu ngi bëgg a jënd oto wala koo xam ne mu ngi bëgg a tukki mu bëgg nga seetal ko ci seet bu leer naññ pour wax ko man kii di ma takk wala kii nga xam ne sama jëkkër la wala sama jabar balaa ñuy sëy nga wax ko nan lay def ci seet bu leer naññ wala ku bëgg a tukki nga seetal ko seet bi leer naññ baax na wala baaxul toogal wala demal. waaw loolu yëpp daal yàlla may na ma buntu bi nit daal su ñëwee fii bu dee dafa bëgg a jënd kër fekkee yor na xaalis si am yaa ngi dafa bëgg a jënd kër léegi su ma seetee mbir bi fekk su dugalee xaalis si am rek day am problème wala ay jafe-jafe
dama koy waxal carrément wax ma ko de du jënd kër ga bi mais dinaa ko waxal carrément léegi xaaral ba si kanam tuuti fekkee def am mbir buy lëndëm si diggante bi bu dee na yoon bi libéré na dama lay wax carrément dindi saraxa bi nga dem def li nga wax li nga bëgg a def yaa nga dëgg am na yeneen sax rawat na du am ay yeneen garab day def rek si ma seetee mbir bi rek saraxa bi day dem rek di génne bu dee xar bu dee ginaar bu dee guro bu dee lu munta nekk rek ruxaan bi lu gën rek si saraxam daal loolu laa koy waxal daal dama nga dindi bi nga xool sa jàmm yaa ngi dëgg bu dee nit ki daal oto la yor wala dafa bëgg a jënd oto fekk dafa yor xaalisam bu dee jënd oto bi baaxul si moom commerce mooy baax si moom wala def leneen moo baax si moom nit ki balaa moo dugga su ñëwee laaj ma parce que dafa bëgg a leerlu am jàmm tax mu ñëw seet dina ko wax carrément ma ne daal fekkee oto nga waroon jënde bul jënd oto fekkee da nga am terrain bu dama nga jënd terrain wala def commerce lu koy arrangé daal incha allahu rabbi dina ko génne dama koy wax carrément ma ne laa lii moo koy arrangé nit ki tamit si wàllu tukki bi daal su fekkente ne tukki la bëgg nit ki su ñëwee su ma ko seetalee su fekkente ne dafa war a tukki dinaa ko wax carrément da nga war a tukki su fekkente ne du dem saraka saas du génne. dëgg la loolu ñëpp daal mi ngi ci biir seet bi rek. incha allah lépp si di biir seet bi la nekk. kon mbokk yi olof dafay wax ni mën a waaxu xam fi nga jëm da koo gën. bëgg a dem Dakar xamal yoonu Dakar ba pare. kon nag seet day leer balaa ngay def dara su ko defee loo dugg doo ci am gàllankoor doo ci am jafe-jafe doo ci réccu kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdoulaye Sow yéen ñi nga xam ne balaa ngeen a dugg ci benn mbir wala dugg ngeen si mbir ba pare am si jafe-jafe numéro bi ngeen ko mën a jotee nag 78 la 431 14 58 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 70 862 79 88 mi ngi Kër Mbaye Fall boo ñëwee ba ci arrêt jumaa ji rek wàccal nga jël tari karo bi tout droit étage bu rouge bi ngay jàkkaarloo ci virage bi taxawal foofu nga woote ñu jël si la nga mën a gisante ak moom. sëñ Ablaye am na benn kilifa boo xam ne nag daf maa yóbbante waaw xam nga jëflante nga ak koo xam ne xamante na ak moom mais moom yàlla dafa dogal dafa am doom bu jigéen bu rafet bu toll ci war a am jëkkër mais mënul am jëkkër parce que day saw lal magum jëm mais bu tëddee day saw lal mu ni loolu xamul dañ koo liggéey def ko xamul lan moo ko ndax mën nañ ko faj wala déet. waaw mën naa faju loolu su bu dee nit ki ñëw na suma seete parce que am na ñoo xam ne rab moo koy nax parce que am na rab bu seytaane boo xam ne mun na jàpp nit ki nax ko yaa nga dëgg loolu yëpp la ne am na yeneen tamit nan dafa bokk si liggéey mais képp daal nit ki daal su ñëwee daal damay seet mbir bi bu dee liggéey la wala ay rab moo koy nax loolu yëpp daal incha allah dinaa ko faj ba mu weer. dëgg la waaw incha allah rabbi. même bu fekkee góor la wala jigéen man bu dalee keneen na sax même. bu dee góor la wala jigéen daal nit ki daal su ñëwee daal. bu tëddee guddi rek ci kaw lal bi lay bugg di. waaw parce que rawat na. rab moo koy kii parce que am na rab bu seytaane boo xam ne daal su ñëwee day nit ki daal day ngente mel ni comme si bi ci biti la nekk yaa nga dëgg su paree rek moo génn si moomu dem moomu jóg du xam yaa nga dëgg waaw mais moom day def loolu fekk du sago am dëgg la yaa nga dëgg loolu yëpp daa mel nit ki daal bu dee loolu jot na ko daal incha allahu rabbi su fexee ba ñëw fii lu munta am bu dee ay rabu la dinaa ko dàq ma jox ko rabu su fekkee loolu ñëw na si moom rek biir bi moo koy métti mu jóg dem waaw non moom si boppam biir bi mooy seere dem si toilette mais du saw si lal dëgg la waaw yaa nga dëgg waaw loolu kon góor gi yow mi ñu yóbbante woon laaj boobu sa doom ci jigéen jooju war a toll ci am borom kër mais mënta am borom kër ndax ku mu am rek gàllankoor boobu dal ko sëy bi tas ndax day tuur ndox ci kaw lal tey loolu dal nañu bari moo xam góor wala jigéen ku mu dal dégg nga sëñ Ablaye nee na soo ñëwee dina la jox loo xam ni heure boo bëggee tuur ndox ci kaw lal bi faaw sa biir bi dina yëngu nga jóg nga xam ne yow da ngaa war a tuur ndox waaye doo ko def ci kaw lal bi ndax nee na nit ki dina tëdd rab dugg ci moom géntuloo ko mu mel ni mi ngi ci biir wanag wala mi ngi ci biti bu tuuree ndox ba pare rab ba génn dem mu tuur ndox moom bu yeewoo lay door a xam ne moom ci kaw lal la nekkoon loolu nag kersa la te bët dal nañu bari ñoo xam ni mënuñu koo wax jokkoo leen ak moom mu dimbali leen ci kàttanu suñu borom yéen ñi nga xam ni yéen a am gàllankoor boobu sëñ Ablaye faiblesse sexuelle dal nañu bari te sutura la ñu bari mënuñu koo wax. waaw am na. te dégg naa alxuraan bàyyiwul dara biñ ciy faj ci alxuraan moom am na ci boo xam ne moom boo ko jëfandikoo dootoo tële. waaw loolu tamit am na parce que li ci daal lépp daal comme lu ñuy wax sànkare ki daal lépp duñu ko wax fii waaw. am na. mais est-ce que mu ngi fi. waaw mu ngi fi. sëñ Ablaye gars yi boobu la ñuy wër de. loolu am na carrément loolu am na de incha allah rabbi bu dee su ñëwee fii su ma ko joxee garabu daal xam naa ne daal incha allahu rabbi du yàgg sax du jël temps sax su fekkente ne moom kiiwul parewul dafa dem rek am blessure ci biir incha allah nit ki su ñëwee daal dinaa ko jox daan
ku góor koo xam ne du yëg boppam. du yëg boppam su fekkente ne du yëg boppam. du yëg boppam su fekkente ne daal affaire bu parewul. waaw carrément parce que su dee kenn du ko faj. maanaam bu tëlee complètement. su tëlee complètement kenn du ko faj loolu daal ku la wax dañ koy faji déedéet. mais du ko faj su fekkente ne dafa ne dem rek coupé. waaw fekk kiiwul. muy gaaw a egg. waaw loolu daal nit ki daal su ñëwee carrément dinaa ko may temps incha allahu rabbi. waaw te dina gis résultat bu baax. waaw mais duma la waxal noonu. tey da ngay ñëw fii nii tey. ma defal la tey nga dem ni gis tey. dinaa la defar noonu boo xam ne du yegg sax incha allahu rabbi. waaye bu xasee ba commencé du dañati. déedéet du dañ. mbokk yi dégg naa ki koy wër ak ki. nit ki daal nit ki daal li nga def. teg ko ci kaw dëgg parce que nekkoo yàlla. dëgg la li ngay def daal da nga ñaan suñu borom moom mooy nangoo. yaa ngi dëgg. nit ki daal nga wax ko léegi day da ngay ñëw fi ma faji la tey nga wér tey. loolu yàlla moo ko mën a def du nit ki. yow da ngay ñaan no yàlla no xëy na moo def. benn jour foofu noonu nga jot garab bi dex yàlla def nga fajoo benn jour boobu. wala nga nekk ba suba wala loolu yëpp daal si mbir yàlla la nekk. mais su la mayee buntu bi nga war a jaar rek pour jàppale nit ki daal. boobu ngay jaar. kon mbokk yi dégg ngeen Serigne Abdoulaye nee na nit ki lu muy def rek teg ko ci kaw dëgg ndax yàlla suñu borom moo ne woon ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen gannaaw da ngay ñaan yàlla nag loo ñaan suñu borom xamal ni yow da ngay ñaan waaye yàlla mooy dogal. kon nag teg ko ci kaw dëgg rek nee na waaye nag kum ci defal duni la tey duni la suba waaye bis boo ko gisee bisub keroog ngay tàggoog lépp lu jëm ci néew kàttan te mooy tële te fam koy jaar moom leer na ma ni lu wér la loo xam ni ci alquranul karim la koy teg te mooy lu leer. sëñ Ablaye jigéen boo xam ni dafa taxaw mënul am doom faju na nag bu sonn mais jafe na ko trop. waaw dégg na si wax bu nekk nag. waaw loolu am na. jigéen ki nga xamante ne daal dafa taxaw amaguñu doom parce que loolu am na yeneen feebar biir lañu yor fekk règle ba day manqué. boobu tubaab moo koy faj. am na ñoo xam ne du tubaab de garab bu ñuul moo koy faj. yaa nga dëgg mais nit ki daal su fekkente ne ci ñëwee fii bu dee ay garab tubaab la war a am tamit naa ko wax carrément lii daal garabu hôpital moo koy faj. bu dee ay garab bu ñuul moo lay faj tamit carrément dinaa ko wax xam la lii daal. buntu bi nga war a jaar pour nga mun a faj. am na ñoo xam ne même règle bi coupé noonu am na ñoo xam ne tamit feebar biir lañu yor. bokk na si rawatina si hémorroïde wala ndoxum siti. loolu yëpp xam nga ndoxum siti no am na ñoo xam ne ñu ngi publicité di wax lu ne comprendre nga. mais yëpp du faj ndoxum siti tamit si boppam. day dem naan garab ba sonn ndoxum siti su fekkente da nga koy faji dëgg benn butéel rek mun na ko faj. sëñ Ablaye dégg mu nga ni ndoxum siti ku am garab bu baax bi bu wér bi benn butéel. bu ne butéel li nga xamante ne daal mun nga def traitement bi ba mu jeexee complètement benn butéel. waaw te garab boobu mu ngi fii si yow. incha allahu mu ngi fii tamit dinaa la jëlal garanti tey su fekkee ndoxum siti nga yor wala ay hémorroïde yooyu. bu dee du hôpital moo koy faj. su ma xoolee mbir bi bu fekkee te ne daal nekkul garabu hôpital. dinaa la jox benn butéel nga dem essayer nga xam war nga ba sonn pour naan ay ndox siti yooyu nangam traitement. comprendre nga su ma la joxee butéel boobu nga dem utiliser ko rek da ngay xam waaw yëpp si yàlla na nekk. man daal sëñ Ablaye yow la gars yi doon wër nag waaye nag sant nañ yàlla bi nga xamee nangu nga ñoo defal émission bi. mbokk yi dégg ngeen nee na képp ku naan la damay traité hémorroïde dama koy traité di la jëlloo ay rendez-vous yu bari di la defloo nangam. dégg ngeen lim ci teg nee na garab bi su baaxee dëgg benn butéel rek mën na laa faj boo xam ni yow di nga xam ni garab bi nga naan bokkul ak garab yi nga doon naan. di nga ci gis résultat bu baax a baax benn butéel képp. kon nag Serigne Abdoulaye mu ngi noonu 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 mi ngi ci kër Mbaye Fall yéen ñi am néew kàttan wala ngay sëy ci kër doom te la xamoo rab la xamoo liggéey lu mu mën a doon ndax yaa ngi ci kër gi di wujjee wala wujju peccoor ko wala lu mu mën a doon jokkool ak moom mu dimbali la ci kàttanu yàlla nag dégg ngeen li mu wax ndax day ñaan day def waaye yàlla rek mooy dogal waaye nag lu mu ciy def fu leer la koy teg ci Abdoulaye nag damay ñëwaat ci li nga xam ne mooy commerce. waaw muy baana yi fi mu toll nii jamono metti na dëkk bi yëngu na marchandise yi doxatul yàqu-yàqu yi bari na am ñoo xam ne dañuy dem leb banque pour liggéey marchandise bi yàqu banque bi di leen topp xaalis place bi doxatul wala nga nekk si place di liggéey jékki-jékki ñu génne la place bi parce que mënutoo fa toog yaa ngi feebar maam jafe-jafe yooyu ci nekk ci commerce ak ku bëgg sa commerce di dox tout le temps. waaw loolu am na wala commerce yi am na. loolu daal am na bunt yu bari bu ñu war a jaar. leeral ma bunt yooyu sëñ Ablaye. am na ñoo xam ne si commerce yi lu ñuy yëngatu noonu am na ñoo xam ne nekkul liggéey am yaa nga dëgg am na ñoo di ñu bëgg commerce mais fekk du loxo am yaa nga dëgg boo jëlee liggéey bu dee nekkul sa loxo rek doo avancé da nga delloo ginnaaw rek boo jëlee du nekk sa liggéey rek bu dee gàllankoor duggul incha allahu rabbi da ngay am sa soxla
mais boo jëlee boo xam ne rek lu la neex rek fekk du la arrangé da nga topp ba nga découragé mais doo avancé. su ma déggee li nga wax tey nit ki dina yëngu ci commerce bëgg a jaay mbiram nekkul ci jënd ak jaay est-ce que bu ñëwee yow mën nga ko xool ba xam ne nga ne ko bàyyil commerce defal lii nit ki daal su ñëwee am na ñoo xam ne wóor jaay am na ñoo xam ne wóor si bi daal il faut mu wóor jaabante comprendre nga pour mun am na ñoo xam ne il faut ñu am benn place ñu toog ñu jaay njarte am na ñoo xam ne tamit si loxo bi la nekk jaay daal su fekkente nekkul sa loxo rek boo ko jëlee rek day gën a yàqu rek mais boo jëlee li nga xamante ni dina la avancer rek nit iñaan la wala bëgg la da nga koy am parce que yàlla bind na ko lii daal sa liggéey la def ko da nga koy am mais ku nekk noonu di am loolu jékki-jékki rek da ko am jafe-jafe ci biir fekk dafa nekkoon di jaay normal jékki-jékki rek affaire bi am gàllankoor ci biir kooku daa war na jógu xol boobam bu baax a baax parce que ay gàllankoor moo koy jàpp am na yeneen tamit ay liggéey bu bon nit di gis la ri rek iñaan la fekk yaa ngi jaay normal bugg sa jaay perte wala nga am feebar li nga xamante ne daal sa xaalis yëpp dugg si loolu yëpp am na looloo tax daal rawatina nit ki daal dafa war a xol boobam bu baax protéger boobam wax ma dem ma def nit ki mais ma defaal boobam daal képp ku ko bugg a def dara ma dellu si moom pour moom am jàmmam. loolu dina ma yóbbu sëñ Ablaye ndax ki nekk ci marché wala mu yor magasin wala commerçant bu mag daanaka am na ñoo xam ni ñu ngi ko teg bët bugguñu lu dul yàq place bi pour def fa liggéey pour place bi mu yàqu ku bëgg yow sa place kenn du ko yàq est-ce que am nga loo xam ne mën nga ko sampal place bi samp ko moom ba kenn ku jëm ci place bi doo ko mën. incha allah rabbi daal nit ki daal su ñëwee su fekkente ne dafa bëgg a aar place am dama am aar bu ma koy defaraat su fekkente ne nit ñëw na pour jënd si moom ni dara am si moom xaalis pour dem liggéey ko moom su commencé su ñëwee ba bunt bi du dugg si Ablaye nit dina ñëw ci nit jënd ci moom pour am ci moom xaalis bu jógee ci moom pour dem xaalis boobu ñu liggéey ko ci mais liggéey boobu pour lan la loolu pour yàqaa ko rek parce que am na ñoo xam ne suñu defee liggéey da nga nekkoon di am normal affaire bi noonu lay jëkk ndànk ba nga pare si Ablaye tiital nga ma de kon tey jii nit dina yor xaalis mu weccee ko ak nit ci lu mu yëgul sax bàyyiwul xel kooku jël na xaalis bi dem na liggéey ko carrément fekk sa affaire yëpp yàqu. est-ce que amul ñoo xam ne dañ naan loxo bu bënn man lu ma am du toog fekk gars yi foofu la ñuy jaar. waaw parce que am na ñoo xam ne liggéey boo xam ne tamit su fekkente ne si loxo bi même boo xam xaalis bu ma la waxal noonu. am na ñoo xam ne xaalis la liggéey am na ñoo xam ne tamit si loxo bi nii nga jabante ak moom loxo rek. tamit li nga am yëpp. tamit doo ko yëg sax li nga am moo daw da ngay jaaxale complètement doo xam sax li ngay def loolu tax daal boo sectionné sa bopp rek war nga jóg nga xam ne du nii xam nga doomu aadama yëpp yemuñu. mais sëñ Ablaye kon fan la ñuy jaar pour mucc. incha allah rabbi nit ki daal foofu moo jaar daal si borom xam-xam yi pour mu mun a am si jàmm am. mais borom xam-xam yu fi nekk ñu ragal yàlla ñu bëreetul tey danaan la mën naa nga ñëw doo gis dara est-ce que tey jii sëñ Ablaye ki nga xam ni xamul woon sax loolu nga wax noonu tey bëgg na ku ko ci aar ndax bu ñu ñëwee mën nga leen a defal loo xam ne ñoom nit bu jëlee ci ñoom xaalis nit bu sàccee seen dàll nit bu sàccee seen yére fu mu ko mën a yóbbu bu defee liggéey du mun ci ñoom dara. dama am seet boo xam ne nit ki fekkente ne ay gàllankoor moo ko jàpp wala nit ki moo koy liggéey su demee ba toog su ma gisee nit ki toogee sama place fii dina ko wax carrément sa liggéey bi nii fii la nekk damay yàq liggéey bi su fekkee fas moo nekk li nga xamante ne daal dañ koy sóoroon wala dañ koy defoon ci kaw wala dañ koy defoon daal si wetu géej wala di def ko daal suufu xeer yaa nga dëgg loolu yëpp daal mun naa ko dindi fi nga toog ni doo jóg fii nii daal su fekkente ne say yaramu daal dinaa ko génne ne carrément ma wala ko ma ne lii daal moo nekkoon si di si bàmmeel la nekkoon wala lii dañ koy sóoroon wala lii si suufu xeer la nekkoon xam nga mais lépp daal du ñu wax fii comprendre nga mais képp ku am jaaxle daal su ñëwee incha allah rabbi foofu mooy gën a leer daal incha allah dégg nga ci kattanu suñ borom mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy Serigne Abdoulaye Sow jokkoo leen ak moom ndax jamono yëngu na jamono yàqu na nit ñi iñaan nañ kenn ku nekk nit mën na dem liggéey la ñëw jënd ci yow fexe ba am lu jógee ci yow dem def ci loo xamante ne ni dana la gàllankoor jokkoo leen ak moom mu dimbali leen ci dégg ngeen li mu fi wax nee na lu mu fi wax rek am na ci loo xam ne ku ñëw mu dimbali la ci kattanu suñu borom lu mu mënul danaan la mënuma ko lu mu mën mu ne la ñëwal Serigne Abdoulaye damay ñëwaat ci li nga xam ne tey dafa aju ci ñi tukki nekk bitim réew wala wayjur boo xam ne yaa ngi fii parents yi sa doom mu ngi Europe def na 2 ans 3 ans 4 ans mais mënul fexe ba am këyit séjour pour ñibbisi saa yu déposé ñu rejeté ko wala sax du am xaalis bu mu déposé amul liggéey tey kooku ku bëgg ku ko ñaanal pour mu mën a am liggéey foofu am këyit dem nañ fu nekk def nañ sarax bu nekk gars yi di leen nax rek ndax bu ñu ñëwee ci Serigne Ablaye mën na leen a ñaanal wala mënu leen a ñaanal. incha allahu rabbi waxuma de mun naa le parce que li nga mun comme lu ma la waxee sànq rek nekk biti bi réew fekk dafa am jafe-jafe foofu ñu boole ma ak ñoom ñoo xam ne wàllu këyit wala am na ñoo xam ne daal
gars yi dañu ko téye foofu loolu yëpp daal ku nekk bit bi raw su fekkente ne kayit nga soxla wala da nga nekk si loxo loolu yëpp incha allah rabbi nit ki su ñëwee naa la defal li nga xamante ne daal pour nga mun a am kayit foofu wala li nga xamante fekkee loxo si loxo nga nekk pour nga mun a génn si affaire jafe-jafe lu nekk foofu incha allah rabbi da yàlla may na ma daal su ma jàppalante ak ñoom rek incha allah rabbi yàlla dina ma may doole pour wàllu mbir bi. dëgg la bu fekkente ne nit koo xam ne dañ koo téye fii la waaw comme waxuma sax bitim réew mais fii la am jafe-jafe ba ñu téye ko ñooñu ndax mën nga leen a dimbali gaaw ñu bàyyi leen wala bu fekkee tëj bi dañ leen a naroon a tëj affaire yëpp daal mujj ci jàmm. waaw loolu am na su fekkente ne daal nit ki daal fekkee fii la nekk su fekkente ne dafa nekk su loxo tamit wàllu jafe-jafe am wala nit ki moo ko tooñ rek duggaa ko si kii bi si yoon wala deret yi dafa jóomu def ay yeneen de affaire daal kii mais xam nga lépp daal du ma wax fii mais képp ko am jafe-jafe wàllu mbir loolu daal nit ki daal su ñëwee incha allahu rabbi moom lu mu soxla incha allah loolu lay am su fekkee saraxaam génne na. Sëñ Ablaye damay ñëw nag ci ñi nga xam ni tey dañoo aju ci wàllu soxla bayre ndax am na woykat yoo xam ni bëgg nañ siiw torop am woykat yu siiw yoo xam ne ñoom bëgg nañ waxuma siiw mais siiw ba pare am xaalis ñoo xam ni dañuy bëre bëgg ku leen ñaanal mbëru làmb am ñoo xamante ni dañuy politique bëgg nañ ku leen ñaanal ñaan boo xam ni dañuy samp mam bayre nit ñi bëgg leen far force ndax am na fi. waaw bayre am na. bayre la gaa yi di wër de. bayre am na ñoo xam ne façon yu bëri bu dee jigéen moo ñëw fi wàllu bayre fekk yaram bi dafa tilim góor yi du ko bëgg mais su fekkente ne daal su waxtaanee ak nit ki du def lu mu soxla wala tas yaakaar bi dafa bëri si moom incha allah rabbi moom su ñëwee su fekkee dafa am gàllankoor damay dindi gàllankoor bi ba pare defal ko bayre boo xam ne moom fu mu romb daal incha allahu rabbi góor yi dina ko topp benn xam nga lépp daal du boo xam ne noonu na leer jigéen boo xam ne tey ji góor yi mënuñu koo bëgg su ñëwee di nga ko defal loo xam ne fu mu génn góor yi topp góor yi dina ko topp bu tey tamit góor tamit yaram bi mooy tilim su waxee jigéen daal lu jigéen ko daal li nga xamante du def soxla am wala jigéen nga saaga ko wala wax ko ay wax bu ñaaw xam nga loolu yëpp daal dafa nekk si tilimu yaram yaa nga dëgg mais affaire gàllankoor mais nit dafa bëggal loolu wax bi neex yaram bi tamit neex incha allah rabbi nit ki su ñëwee incha allah si kattan suñu borom dinaa ko sango ba ma set ma jox ko bayre bi nga xam ne tamit mbooloo bi dina ko bëggut normalement tamit su waxee ni nit ki day mel ni comme lem incha allah. kon politicien wala mbër wala waykat ku ñëw di nga ko jox bayre boo xam ne su waxee comme lem lay mel. waaw parce que loolu yëpp dafa am buntu fu mu war a jaar incha allah rabbi nit ki lu ma bëgg loolu lay am incha allah. boobu gaa yi wax ci rajo am na ñoo xam ne soxla nañ ko de. waaw mais am na ñoo bari par sutura la parce que yëpp daal duñu ko wax fii. mais képp gaa yi rot di ñëw ci suuf. waaw non ñi ngi daal a sant yàlla daal yaa kay xam nga li nga gis kay fii voilà ñu def émission kay yu bari daal ñu ngi ñëw fii daal sant yàlla bu baax a baax parce que nit daal li nga mënu yàlla moo lay jàppale. waaw parce que da ngay ñaan yàlla suñu borom moo nangu ñaan bi li nga defal nit ki tamit moo defu barke loolu yëpp yàlla la ku ma jàppalante daal su fekkee lu ma mun yàlla mu ngi defu barke tamit kooku dama indil ma keneen tamit. waaw tamit loolu la wax daal fu ma nekk su ma demee damay delluwaate tamit incha allah. sëñ Ablaye damay ñëw ci li nga xam ne mooy ma fàttali numéro téléphone yi mbokk yi fàttali leen ñi ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Sow nekk ci kër Mbaye Fall bàyyi ko Guinée nag nekk ci kër Mbaye Fall 78 mooy numéro téléphone am 431 14 58 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 nekk ci kër Mbaye Fall tali karo bi ci arrêt jumaa ji moom ngay jël tout droit demal ci virage bi étage bu xonk bi ngay jàkkaar lool taxawal foofu rek nga woote ñu jël si la ci kàttanu suñu borom nga gisante ak Serigne Abdoulaye Sow mu dimbali la ci kàttanu suñu borom. Sëñ Ablaye ñu ñëw ci fay wax ma junjoon nga ko sànq kër yu bëri seen papa bu gaañoo wala seen yaay gaañu dootuñu juboo te ñu bokk ndey ak baay mais kii am na jabaram kii am na jabaram kii am na mais ku nekk toog ci sa ruq di togg te ñoom ñëpp ñu bokk benn kër wala bu ñu miraasee ba pare ñuy xëccoo maam ku bëgg sa njaboot nekk benn nga ñaan ci ba pare def leen ñoom ñëpp ñu juboo balaa ngay génn àdduna ndax loolu mun na nekk wala mun. waaw loolu am na dafa am benn liggéey boo xam ne daal boo defee daal ay mbir njaboot yi daal lépp day nekk benn képp du am ay xol bu soxor bi nga xam ne daal soxor morom am daal parce que xam nga yëpp yemuñu. yow da nga nekk fii ne yow Serigne Moussa nga nekk ak sa rak wala sa mag mais fekk ku nekk ak lu muy xalaat ak lu muy def su fekkente ne daal li nga def ak moom lu mu def ak lu mu def fekkee su nekkul benn xam nga juboo du am pour wàllu juboo bi daal
incha allahu rabbi liggéey boobu am na liggéey daal suñu ko defee daal yëpp day nekk benn daal yëpp day oyof ku nekk day oyofa boppam daal ñu nekk parce que xam nga soo waxee yow man diw la kee tamit mu ne diw la xam nga da jàmm du am ku nekk daal dafa wol boppam xam nga jàmm du am mais su fekkente ne daal ku bugg a dajale njaboot bi nekk benn am jàmm am ak salaam su ñëwee incha allahu rabbi dafa am xarf lu nekk si alquran loolu suñu ko defee incha allahu rabbi da nga dem rek teg ko biir kër ga doo jóg kenn mo naanu wala jokki da nga dem rek teg ko yaa ko bugg a jàmm am yaa nga dëgg lépp daal foo dee nit ki daal dugg si kër ga mais ku dugg day oyof ki nga wax du la raat mais loolu xanaa mun nañ ko def ci société tey ji directeur entreprise wala directeur liggéeyukaay moom ak ñu mu yilif xanaa mun na fa def loolu ba entreprise bi ku ñëw foofu rek da ngay oyof waaw loolu am na loolu mooy daal dajale mbooloo daal li nga xam ne daal boo ko defee mbooloo jàmm boo ko defee daal incha allahu rabbi lu nekk sa ginnaaw lépp daal day nekk sa kaddu ci kaw sa kaddu waaw loolu am na incha allah mbokk yi dégg ngeen sëñ Abdoulaye li mu wax nee na ma leeral leen ko yéen ñi nga xam ne olof bi xëy na taxu koo leer nee na képp koo xam ne sa njaboot mënuñoo juboo kër gu coow di jóg nee na am na loo xam ne bu ko defee ci kër gi mën na fexe ba waxuma sax waa kër gi mais ku dugg ci kër gi rek da ngay dal da ngay indi jàmm ba keroog ngay génn kon kër googu jàmm rek a fay sax jàmm rek a fay am te loolu la ku nekk di wër rawatina wayjur wu ne jokkoo leen ak moom nag mu dimbali leen ci rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen a njaboot gu ndaw gu góor te bëgg leen a tënk 78 mooy numéro téléphone am 431 14 58 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 sëñ Ablaye am na tey jii ñoo xam ne seen doom dañuy nekk xale bu góor toll ci waxambaane wala jigéen commencé di ànd ak ñu bon koo xam ne sa doom buggoo mu tux buggoo mu naan buggoo mu sàcc buggoo mu ànd ak ñu bon nga bëgg yow def ko loo xam ni liggéey boo xam ni day tegu si yoon mu yem ndax loolu am na waaw loolu yëpp am na si alxuraan nit fekkente ne day naanu sangara day def lu bon njaaloo day def lu ne bu dee nit ki ñëw na fekkente ne dafa am soxna day def loolu tamit wala day nekkul am soxna tamit day def loolu wala jigéen ki nga xam ne tamit dafa bëgg a génne si yooyu fekkee dafa nekkoon dafa bëgg a génne si yooyu loolu yëpp daal am na mais loolu yëpp si alxuraan lañ koy liggéey dafa am yenn xarfu daal soo leen ko defee si nen nga koy def ba xam ne nen bi ba mu ñor su lekkee nen bi rek affaire bi yëpp day génne si moom complètement du muusu defaat waaw mais ki nga xam ne doomam day commencé di sàcc ñu naan diw moo sàcc portable diw moo sàcc xaalis poset diw moo jël lii mu bëgg mu bàyyi sàcc waaw loolu yëpp tamit am na loolu yëpp dam comme lu ma la waxaat rek xam nga alxuraan daal bàyyiwul dara li nga mun tuuti rek nga yem si alxuraan yaa nga dëgg li nga jàng da ngay gis benn xarfu bi nga xam ne mënoo ko liggéey su fekkee nit ko wóolul la su fekkente ne daal dafa bu commencé sàcce fekkee ku ko bugg dafa bugg a mu bàyyi loolu yëpp daal am na incha allah rabbi nit ki su ñëwee incha allah rabbi su ma ko joxee garab daal su xasee ba nekk si biir bi xalaat boobu du ñëw si bopp bi bu dee am na yeneen tamit rek dañ koy boole si liggéey fekkee du dugal ko ay si yeneen ay gàllankoor li nga xamante def lu ne comprendre nga loolu yëpp bokk na si mais fekkente ne daal ku ko bugg daal lépp su ñëwee daal incha allah rabbi dinaa ko def gàllaaji boo xam ne du tug du sàcce tamit du def affaire lu bon daal fekkente ne affaire lu bon daal lépp daal njaalo lépp daal dina ko bàyyi complètement bu dee takk nga wala takko ko sey nga wala seego bu dee jigéen wala góor yaa nga dëgg ni munta nekk rek nit ki su ñëwee incha allah rabbi dinaa ko dindi carrément. kon mbokk yi mel na ni egsi nañ fu ñu war a yëkkatee jataay bi waaye laata loolu ma fàttali leen adresse bi ak numéro téléphone yi 78 mooy numéro Serigne Abdoulaye Sow 431 14 58 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 sëñ Abdoulaye xam naa fi may daanelee nag fi ñu toll ni àdduna crise am na muy feebar àdduna wër nga këpp tey liggéey yu bëri taxaw nañ mais après crise bi dina bëri ñu am jafe-jafe ndax am na tey ji bayre xeetu bayre boo xam ne nit ki bu xëyee bu ko laalee far force dina am xaalis secret xaalis ndax fi ñu toll nii nit ñëpp tëj nañ leen ñu ngi toog ci kër yi arrêté liggéey mais secret xaalis la nit ñi soxla pour mën a chaque jour nga mën a am loo dunde waaw loolu am na loolu ku ko soxla suma oowee incha allah rabbi su ñëwee ba fii dinaa ko expliquer lépp waaye boo ko defalee chaque jour dina am xaalis te dina mos dara incha allah rabbi su fekkee ba ma dugal toro bi ak moom lu mu soxla incha
incha allah rabbi du ñàkk. laay gars yi xaalis lañ bëgg de. et puis tamit gaaw na trop incha allah rabbi waaw loolu am na de. xam naa fi may jeexalee nag xale yu góor wala kilifa ku mu mën a doon am coro tubaab wala nga bëgg jabaru tubaab mbaa nga nekk extérieur am tubaab boo nekkal bëgg tey gaaw a am këyit ñibbisiwaat ci sa njaboot te faaw nga am fa soxna nga bëgg a takk tubaab bayre tubaab. waaw bayre tubaab am na bu dee jigéen tubaab nga bëgg wala li nga xamante ne daal jigéen tamit góor tubaab la bëgg wala da nga bëgg a liggéey ak tubaab nu mënta nekk rek daal loolu tamit bayre bi am na parce que bayre tubaab daal yombul dafa yëpp mënul dafa bayre tubaab parce que tubaab ay jinne lañu mais képp ku am soxla si wàllu tubaab daal incha allah rabbi su ñëwee si kattanu suñu borom day am lu mu soxla. waaw mais bu fekkente ne tey benn directeur la wala kilifa la mu bëgg a liggéey benn projet ak tubaab mu koy xëccoo ak ñeneen mu bëgg tey jii ñu jàppal ko tubaab bi ba moom mu gañe marché bi ci tubaab bi. ndax loolu mën na ne. loolu am na daal boo gën a gaaw parce que mbir concours daal pour mu gagner loolu daal am na si parce que dama am àndandoo. même bu nekkee tubaab bi. su bu nekkee tubaab bu nu mënta nekk rek ni daal su nit gi daal su ñëwee su fekkee dafa soxla loolu dafa am fu ma koy dugalal su fekkente ne jàpp naa mbir bi incha allahu rabbi am na ñoo xam ne su fexee ba saraxa bi génn rek affaire bi day gaaw yomb. kon sëñ Ablaye lan ngay tàggatoo mbokk yi su ko defee ñu digaat leen daje beneen yoon rek incha allah. man de maa ngi nuyu waa Sénégal lépp ku nekk tur am ak santam. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi kooku mooy Serigne Abdoulaye Sow nekk ci Kër Mbaye Fall adresse baa ngi noonu arrêt jumaa ji la soo ñëwee ba tëli karo bi nga jubal tout droit ba jubal ba ci virage bi rek étage bu xonq bi ngay jàkkaar lool soo fa taxawee boo wootee ci 78 431 14 58 78 431 14 58 wala 70 862 79 88 kon nag ñu ngi leen di digaat beneen jataay ak moom incha allahu rabbi jërë ngeen jëf ci déglu bi. كادوا يكونون عليه لبدا